ci atum 1990 ba léegi néew na lu nga dul dégg xiiro ak ŋaayoo ci élection fal njiitu réew ci Afrique sow jant di Afrique de l'Ouest li faral di andi violence électorale mooy surtout ñàkk déggoo ci ñiy organiser élection yi di waa nguur gi ak kujje politique gi di opposition bi lu bari lu leen di féewale ràññee nañu ci mbirum fichier électoral kan lañuy tabb mu organiser élection yi fa résultat yi nare firndeele kan moo gagné violence électorale aussi ràññee nañu ko surtout li koy andi mooy cadre juridique bi lépp luy tax mu tege ci yoon kàddu yu ñagas faat bakkan ñu bokkul parti politique di xeexu xañ ñenn ñi seen àq ak yelleef jaxase urne de vote yi xeeb ab waaso ñu dolli si xañ yenn citoyens yi ñu retirer seen carte ba mën a dem vote ji ci jàmm wala sax institution yi ñu jalgati ko am ab péete lii aussi dina faral di andi violence électorale dem nañu sax ba xam ne lu gën a yokk violence électorale bokk na ci bloquer ay résultats yu war a génn ci waxtu sàngam léegi nag lan lañu war a def ngir moytu violence électorale wax yaa ngi noonu xanaa fexe ba lépp leer nañ ñu bañ a am benn mbuxum la ko dalee tàmbali ga di campagne électorale ba ci génnee résultat ga di publier les résultats administration électorale bi ñu ko dénk am na ci ab responsabilité bu mag pour mu jaarale lépp ci yoon résultat yi daal na mu ñëwee ci élection yi ci bureau de vote yi noonee lañu ko war a publier maanaam génnee ko fexe ba ku gañe ñu ne yaa gañe ñenn ñi muñ xam ne yàlla du jeexal moom rekk mooy joxe nguur ku ko soob